Missirah TV, la chaîne toute actualité culturelle et religieuse. ñu sante suñu borom subhanahu wa taala julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam maa ngi leen di ziyaar te di leen ndokkeel di leen baal xaq te di leen balu xaq tey ñaan suñu borom mi jéggali mu boole mu jéggal ci darajay sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam di dénk sama bopp te di leen dénk liñ fi baaxoo dénkaane te di ko fàttali waxtu wu ne te moo di bàyyi xel suñu borom subhanahu wa taala ci jëf digleem yi te moytu tereem yi liñ koy wax bari na waaye du doy benn yoon ndax dafa ëmb lépp luy doon tax ak àdduna ak gu àllaaxira kon ku bëgg jàmmi àdduna te mbaa nga bëgg muccuk àllaaxira na nga fexe xam li la yàlla digal nga def ko fexe xam li la yàlla tere nga sori ko waxoon naa fii ne ku ko defut xamal ne la nga bëgg jaaragoo yoon way tax nga am ko mënu la ñàkk ci ku bëgg jàmmi àdduna ak muccuk àllaaxira mu xam li ko boroomam sant te di ko def xam li ko boroomam tere te di ko moytu niñ ko fi baaxoo waxtaanu tey wi dañ koy jëmale ci lenn ci jikko yu baax yi nga xam ne moom la suñu borom subhanahu wa taala digle wala digal ak nit rawatina ab jullit mu meela woo ko ci digganteem ak moroomi doomu aadama xam nañ ne yàlla subhanahu wa taala ñi nga xam ne ñoo amee melokaan yi mu bëgg nit mel ko ñoom yàlla waajalal na leen ajjana ak teraanga joo xam ne day ànd ak am tawfiq fii ci àdduna am ndimbal ci àdduna ba lépp luy lu baax ñu mën caa taxaw ca nañ ci war a taxawe waaye ña nga xam ne itam nag dañoo bañ a jaar ca woowa yoon yàlla waajalal leen seen kër googee ñoom te mooy sawara wala yaas billah yàlla ci yàlla musal jikko yu baax daanaka mooy léppi doomu aadama yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañ ko laaj ne ko lan mooy li gën a bari lu muy tàbbal nit àjjana mu ne ko xanaa bàyyi xel yàlla ak rafet jikko lan mooy li gën a bari ci luy mën a tàbbal nit àjjana mu ne ko xanaa bàyyi xel yàlla ci jëf ay digleem ak i tereem ak rafet jikko ñoom ñaar benn lañ waaye booy xool ni ko yunt bi waxee bàyyi xel sa borom subhanahu wa taala ci jëf ay digleem ak i moytu ay tereem ci sa diggante ak moom waaye rafet jikko ci sa diggante ak say moroom moom yunt bi sallallahu alayhi wa sallam itam xam nañ ne rafet jikko ci moom la yamoon moo tax suñu borom subhanahu wa taala bi mu koy taggewu ko ci lenn lu dul rafet jikko niñ ko xamee ñun ñëpp muy wa innaka la ala xuluqin azim mu ne ko yow day yaa nga ca jikko yu màgg yu kawe kawe moo nekk ci yow alquran itam buñ ko jàngee ak xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lenn lu ci nekk danañ ca gis muy soññee ci nit ki fexe ba amee woo ay jikko yu rafet yoo xam ne moom lay jëflantee ak digganteem ak i moroomam ci misaal suñu borom wax na ci alquran ne wa qulu linnaasi xusna na ngeen di wax nit ñi wax ju rafet loolu kon jikko ju rafet la joo xam ne yàlla bëgg na ñu melowoo ko am na fu mu waxee ne idfa billati hiya ahsanu sayyi'a nahnu a'lamu bima yasifuun koo xam ne def na la lu ñaaw na nga fexe ba yow na booy delloo na nga ko delloo lu rafet loolu kon day jàngale jikko yu baax am na fu mu waxee ne fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah koo xam ne dañ laa tooñ nga jéggale ba noppi teg ca def lu baax sag fay sa borom subhanahu wa taala moo ko warlu yooyu yëpp lay tegtale yu baree bare la ci alquran yoo xam ne suñu borom mi ngi koy wax di soññ nit ñi ci ñu jéem a melowoo jikko yu baax yoo xam ne moom la ñuy jëflante seen diggante ak seeni moroom naka noonu itam ci hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu baree bari la mën nga cee jàpp rek ne am na fu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di waxee naa di dénkaani ne na nga ragal yàlla mooy na nga bàyyi xel yàlla ci jëf ay digleem te moytu ay tereem foo mën a nekk nag te saa boo defee lu ñaaw gaawal def lu baax teg ko ca mu mën koo far te na ngay jëflante nit ñi nag ci jikko yu rafet am na fu mu waxee moom yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne
ki gën a mat ak ngëm yàlla ci nit ñi mooy ki ci gën a rafet jikko. kon yooyu yëpp day tegtale ne jikko yu rafet moom lu am solo la ci ab jullit ci aw doxalinam digganteem ak ay moroomam. dañuy wax ne ci rafetu jikko ci la nit ki di mën a amee darajay kuy fanaanee julli di yendoo woor te doonte def waaye rafet jikko dana mën a tax nit ki am tuyaaba ak darajay kuy fanaanee julli fanaanee naafila di yendoo koor rafet jikko dana ko maye. rafet jikko nag du lu ñuy wax waaye aw melokaan la woo xam ne day nekk ci jëmm ji mu taqoog moom ku muy jëflanteel rafet jikko joojee feeñ ci jëflante bi muy jëflanteeg moom. kenn ci borom xikam yi ñiy wax dafa wax ne nit ku rafet jikko day ab nooflaay la moom ci boppam day noppalu ay nitam ñi muy dundal tamit dañuy am jàmm ci seen digganteeg moom. ku rafet jikko moom day noppalu ñi mu seqal àdduna dañuy am jàmm waaye ku ñaaw jikko moom balaa la ci ñi muy seqal àdduna te moom itam ab coono ci lay dëkk. ku ñaaw jikko ab coono la ci moom ci boppam waaye balaa la ci ñi nga xam ne ñoom lay jëflanteel. yooyu yëpp day tegtale ne nit ki war naa fexe ba am jikko yu rafet yoo xam ne moom lay jëflantee digganteem ak boroomam ak digganteem ak ay moroomam. jikko yu rafet yooyu nag daf caa bokk bu am solo boo xam ne sax bi ñuy xamle jikko yu rafet moom saa su ne dañ ko ciy tudd muy fexe ba fegal nit ñi lor sa lor fexe ba yow jenn lor du bàyyi koo ci yow jëm ci benn jullit mbaa jëm ci kenn nit mbaa jëm ci menn mbindeef ba fa bokk ci jikko yu baax yu rafet yi nga xam ne bu ñuy xamle lan mooy jikko yu rafet ñu ci bari dañ koy tuddaale muy fexe ba fegal nit ñi sa lori bopp fexeel ba nit ñi benn lor du bàyyi koo ci yow jëm ci ñoom moo xam jullit la moo xam nit la moo xam sax meneen mbindeef la. ñu bari ci borom xam-xam yi bi ñuy waxee bi ñuy xamle lan mooy rafet jikko dañ cay dëggaale dañ cay tuddaale baatu fegal nit ñi say lor fegal nit ñi say lor. ñu bare ci borom xam-xam yi bi ñuy xamle lan mooy rafet jikko dañ ko ciy tuddaale moom. fexe ba fegal nit ñi sa lori bopp suñ borom daf koo digle ci alquraanu karim dafa digal ne nit ku ne war naa fexe ba jenn lor du bàyyi ko ci moom jëm ci mbokkum jullitam. nit ku ne war naa fexe ba jenn lor du bàyyi koo ci moom jëm ci mbokkum jullitam. loolu bi mu koy wax daf koo wax waxiinu ak tëkku ndax dafa wax ne walladina yu'duuna almuminina walmuminaati bi gayri ma ktasabu faqad ixtamalu buhtaanan wa ithman mubina. ñi nga xam ne ñooy lor jullit ñu góor ñi ak jullit ñu jigéen ñi ci lu dul lu war a tax ñu teg leen lor jooja ñoom day yanu nañ aw duur yanu nañ bakkaar bu rëy baatu bi gayri maktasabu ci lu dul loo xam ne day war a tax ñu teg leen lor ja da nga ci dégg ne kon am na noo xam ne bu nu nit melee moom ku jëflanteeg moom ci anam goo xam ne da koy lor itam lislaam du la ci topp dal. am na nit nu muy mel ci ak jàddu yoon ak dëgg ku jëflanteeg moom ci anam goo xam ne moom da cay jëlee lor lislaam du la ci topp dara waaye jullit boo xam ne daal melut noonu defut loolu yàlla fexe ba dox seen digganteeg moom. am na fu mu ci wax ne gis naa benn waay boo xam ne ma ngay wëlbatiku ca àjjana nu mu ko soobee te la ko waral mooy ak garab gu mu fekk mu nekk ci yoon wi di lor nit ñi mu fexe ba dagg garab ga toppale ko. gis naa benn waay muy wëlbatiku ca àjjana ya ci sababu garab goo xam ne daf koo fekk ci kaw yoon wi muy lor nit ñi mu fexe ba dindi ko. loolu da nga ciy dégg ne kon lépp loo fekk ci yoon wi muy lor nit moo xam lor ci gaañ ko wala lor ci taqal ko nga fexe ba dindi ko loola dana la may nga mën a tàbbi àjjana ci lu leer. am na fu koo xam ne dafa ñëw ci yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam ne ko yow yonent bi dama bëgg nga xamal ma loo xam ne danaa ci mën a jariñ. yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dama bëgg nga xamal ma loo xam ne danaa ci mën a jariñ. yonent bi ne ko
fexeel ba fegal nit ñi lor fexeel ba fekk lor ju nekk ci yoon wi nit ñi jaar nga fexe ba toppaleel leen loolu de boo ko defee dana doon loo xam ne dana la jariñ lool am na fu mu waxee moom yonent bi ne sallallahu alayhi wa sallam ne yàlla dafa sib kuy lor jullit ñi yàlla dafa sib jullit ñi di loru yàlla dafa sib jullit ñi di loru nga xam ne kon lépp lu leen mën a lor ku leen ko toppaleel rek na nga xam ne am nga tuyaaba ju mag a mag am na fu mu waxee ne fekk luy lor ci aw yoon nga dindi ko ab xaaj la ci xaaji ngëm yàlla yi dafa wax ne xaaji ngëm yàlla yi lu bari la ba ci gën a kawe mooy laa ilaha illallah waaye bokk na ci yi ci gën a suufe mooy fekk ci yoon wi luy lore nga toppale ko kon ñu gis ne ni ñu yàlla sant ñu di ko jaamu ci sunu diggante ak moom noonu la ñu sant itam ñuy sàmm ak a wormaal jullit ñi fexe ba doo leen tooñ waaye tooñ goo leen mën a teggil itam nga teggil leen ko te ni nga fexe ba doo leen tooñ ni mu amee tuyaaba fexe ba tooñ nar a agsi ñoom nga teggil leen ko itam noonu la amee tuyaaba kon kenn ku nekk ci ñun na ci bàyyi xel te di ci def yitte lu yaatu la nag lu yaatoo yaatu te lu bari la itam fexe ba loo xam ne day lor nit ñi moo xam ay kàddu la moo xam ay jëf la moo xam fekk loo war a def nga bàyyi ko la yow nga fexe ba moytu loola waaye yemoo ca da ngay fekk loo xam ne sax mi ngi tege te buñ ko fa bàyyee mën naa lor nit ci anam gu mu ko mën a lore nag ni ma ko waxee léegi moo xam lu koy gaañ la wala lu koy taqal la wala leneen nga fexe ba àndale ko loolu itam suñu borom dana la ci bindal tuyaaba ju màgg a màgg joo xam ne ku ci bàyyi xel rek bu ëllëgee dana gis ne lu am njariñ la yàlla ñu yàlla defal ndimbal ak tawfiq yàlla ñu yàlla defal jàmm te def ko ci réew jullit yépp yàlla ñu yàlla barkeelal suñu yëngatu yi yàlla ñu yàlla jéggal te jéggal mboolem jullit ñëpp ak fu ñu mën a nekk